daa mel ni kuy bàyyi ay soppeem ak i xaritam ak am di jàmmam ak i àndaale waaye du ko daa mel ni daay bàyyi saay soppeek samay xarit ak saay am di jàmm ak samay àndaale waaye du ko duniyaay defee noonu daawul toogi fan duma gis tey nag ati at lu dul déggante rombuñu ko duniyaa da koo xëy soreeleeg man wutal ko ñeneen teewul mu dib soppe ndax kët xol ba soppiwu ko man maa ngi nii am yeneeni gaay ñu nekk fi man ñuy àndandooy toogandoo lii taxtima soppiku yow laa amoon démb yow laa xam lu njëkk ma am kon yow xarit dëgg mooy yow ndax alal defu ko tey wuute ay jikko moo tax gaay yi tàqali ko kenkeey rek daara duniyam kenn du méngale ko tey wuute ay jikko moo tax gaay yi tàqali ko kenkeey rek daara duniyam kenn du méngale ko ñee tukki nan ñee di xëy dem marché ñee di dawal ñee yor boutique ñee di gérer magasin du jikko duniyaa ni bindoo nu ngeen def seeni jëmm sore bu kenn ñaaw njortu koo déggul debul mere ko ngóor mag ci diggante yooyu rekk lay jaxasee ay jëmm tey yàq ay xel tay yi moom defu ko mooy dem ca kee naan ko diw day léegi bàyyi na la demaat ca diw naan ko kee day fim ne ñàkk nga ko ñaaw njortu jot leen ku nekk kiy xool lu ñaaw ci keneen doo gis lu dul loola ngay xool fekk sax yëgu ko kon nag rafet njortu mooy tax lépp daal di rafet koo déggulit yittewoog njub mooy li tax talu ko may baalu kon xaq mboolem soppe yeeki xarit dug bàyyi dug tayyi neexoon xol ba ngeen gisu ko Mouhamadou Amine Bara Gaye Abou Mariam asalaamaaleykum.